joxe ndogu fii lañ ko fekk te macha allah ñun ñëpp bu ñu nekkee xale dañ daan am vraiment mbébét bii nii comme ni ñu koy waxee nga dem tey ba nekk ci benn yoon après événement ndogu jot koor nga war a joxe ndogu comme ni ñu koy waxee yëg-yëg bi ma ci am nag sant yàlla la rek ndax woote ñu wuy si la defe naa ni yombul surtout nag ngay démarrer ndax fii moom mooy Sénégal te ku ne xam ne ni booy démarrer yombul pour que nit ñi di ñëw mais man sant yàlla man c'est le contraire laay wax parce que saay bu ma wootee HLM dañuy ñëw suma ay jigéen suma ay frère ñëpp dañuy bàyyi soxla bi ñëw donc dama siy sant yàlla bu baax a baax a baax sant si yàlla di sant suma ay ñaari waajur ndax ñoom la waaw ñoom ñoo nekk si ginnaaw moo tax du ma tiit mukk parce que ñoom la parce que boo wootee ñu ñëw wuy si la xam nga amoo kooku ñooñu amoo seen fay loolu lañ ma defal donc man relation bi mooy jàmm ji ma leen may ak Baay Faal bi ak wàccee suma bopp jaxasoo ak ñoom di fubaloon ndox ñoom di àndoon ndox ñoom bu ñuy joxe ndox ñu joxandoo ensemble loolu moo tax tey bu moo la min wootee nit ñi ñëw di remercier yéen laay ñëkk a remercier yéen ñi nga xam ne tey média bi macha allah di kontaan si yéen di leen wax ni yéen li ñuy def yéen a koy wane bu dul woon ndax yéen fii la ñuy woy ba dakk rek waaye kenn duñu gis donc yàlla mi am fay yal na leen yàlla fay bu ñu weesoo si loolu damay remercier suma waajur bu góor ak suma waajur bu jigéen Alaaji Moustapha Ndiaye Rose ak Fat Ndoy Mbay maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm aw ma seen fay yàlla mi am fay yal na leen sunu borom fay loolu gudd fan rek laay ñaan si ñoom yal na ma leen fi yàlla bàyyi ba li ma yéene def ko ak liggéey bi avancé tey ba ma ñoom ñëpp li ma leen mën a fayee daal mooy yóbbu leen ñu siyaare yonent bi suma turandoo loolu rek laa leen mën a fayee yal na ma ko yàlla defal ñu ko ñun ñëpp di remercier tamit nag waa HLM parce que ñooñu waa HLM ñoom ñoo bëgg moo la mi Ndiaye Rose ba mu jeex tàkk ñoom doonul Youssou Ndour xam nga lan lañ ma wax moo la mi Sorano lañ demal bii di ñëw Grand Théâtre la ñuy dem dañ koy feesal dell incha allahu loolu la ma waa HLM wax donc sant yàlla xam nga tey nga def benn événement ñu ne la Grand Théâtre lañ jëm xam nga loolu sant yàlla aw ma seen fay